Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñoo ngi nuyu bu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi dafa Manane TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko la nga bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimih. Bokki kon nu dellusi ci xadiisu ñeenteel. Xadiis bi nag mooy tëj bunt bi ñu nekk di baabu fadlil bukaa min xashyatillah. Xadiis bi moo ci mujj nu jàll ci beneen bunt bu soobee yàlla. daa tàmbalee waxan abi umaama Suday ibn Ajlaan al-Baahili radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laysa shay'un de dara ahabba di gën a sopp ilallaahi jëm ci yàlla taala kawe na min qatratayni ci ñaari toq wa atharayni ak ñaari saawo. qatratu dumu'in mooy toq ronkoñ min xasiyatillaahi ngir ragal yàlla. wa qatratu damin ak toq deret tuxraaqu wow def na ko tuur fi sabilillahi ci yoonu yàlla. wa amal asaraani ndaal ñaari saawo ya fa asarun mooy saawo fi sabilillahi ci yoonu yàlla taala kawe na. wa asarun ak saawo fi faridatin ci farata min faraidillahi ci farata yàlla yi taala kawe na. rawahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. xadiis bi kañ ñu dàkkantele abu umaama mu tudd Suday ibn Ajlaan moo ko nettali. ana ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne xeeti toq yépp ñaari toq yi la ci yàlla gën a bëgg. mooy am na ñaari toq yoo xam ne ñoom la yàlla gën a bëgg ci xeeti toq yépp. am na it ñaari saawo mooy jeexit rek jeexitu ndëggu yoo xam ne moom la yàlla gën a bëgg ci xeeti saawo yépp ci xeeti jeexit yépp. ñaari toq ya yàlla gën a bëgg benn ba mooy toq ronkoñ boo xam ne daa rot te ragal yàlla tax mu génn, maanaam bët boo xam ne daa jooy ronkoñ tuuru te ak ragal yàlla moo waral jooy googu. ba ci des nag mooy toq deret boo xam ne daa tuuru ci yoonu yàlla, maanaam nga doon jihaad ci jamono yi nga xam ne dañ daan jihaad ak yéefar yi di xare ba sa deret toq ci biir xare ba. mu ne ñaari toq yi la yàlla gën a bëgg ci mboolem xeeti toq yi. bu dee ñaari saawo yi nag ñu jeexitu ndëggu yi, benn saawo bu mooy nga soqi sa jéego saawo jëm ci xare ci yoonu yàlla. saawo soosu la yàlla gën a bëgg, mooy jeexitu ndëggulu la. beneen saawo ba muy jeexitu ndëggu ba mooy nga soqi sa jéego jëm ci joox farata joo xam ne yàllaa ko farataal, mel na ngay dox rek jëm ci jàkka ja di julli ji farata. kon daal leen yaari toq yi muy toq ronkoñ boo xam ne ragal yàllaa tax mu génn ak toq deret boo xam ne ca xare ba la génne ci yoonu yàlla la yàlla gën a bëgg ci xeeti toq yi. yaari saawo yi la yàlla gën a bëgg ci xeeti saawo yépp, muy xeetu jeexit yépp, muy jeexit joo xam ne ci jeexitu ndëgg loo xam ne ca xare ba nga doon dox jëm ca, ak jeexitu ndëgg loo xam ne danga doon dox di jëm ci joox farata yàlla. la muy shahid ba lam jublu fii nag mooy qatratu dumuh min xashyatillah. loolu rek mooy shahid bi fii, mooy toq ronkoñ mu génn ngir ragal yàlla, ndax bunt bi loolu la fiy jàngale ngëneelal jooy ngir ragal yàlla. wa fil baabi nekk na ci bunt ba ahadisun ay ahadis kasira ju bari, minha bokk na ci yooyu hadisul Irbaad ibn Saariya radiyallahu anhu qaala waxoon na ne waadana waaroon nañu rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan ak waar wajilat goo xam ne jàq na minha ngir moom alqulubu xol ya wa zarafat te tuur minha ngir moom aluyuunu bët ya. waqad sabaqa te jiitu woon na fii baabi nahyi ci buntu tere xanil bidaa yi walis bidaaya. nee na bunt bi te muy bunt bi muy jàngale
am na ay xadis yu baree bari yoo xam ne moom mënoon na koo indi, da koo tënk rek muy baabu fadlil bukaa bi min xashatillah. bari na ay xadis mu ne sax bokk na ci yooyu xadisu Irbaad ibnu Saariya ba nga xam ne weesu woon na ca baabu nahyi anil bidaa. Irbaad daa nettal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo mos a waare wu tàng woo xam ne tax na suñuy xol tiit, suñuy bët tàmbale sotti koy ronkoñ. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal boo ko ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.